emploi yooyu ñu doon tudd foofu ca Qatar wax itam ci salaire ministre yi ak DG yi ñu dem teewlu ànd ak Modou. man dama ñëw en tant que ministère du travail ma fekk fi un accord qui a été ratifié par l'Assemblée nationale. C'est la première fois ñu am un accord de ce genre signé depuis 2013 entre le Qatar et le gouvernement du Sénégal. waa Qatar soxla main-d'œuvre ñu ne dañoo bëggoon Sénégal ak Qatar ñu am lu leen boole loo xam ne dañuy jël fii di yóbbu waa Qatar aussi bu ñu amee ñu indi accord bi noonu la doon nelawee ci tiroir bi ñu ñëwee le gouvernement Qatar yi relancé ñu biñ demee ci biir waxtaan bi ci la ñu le ministère le ministre du travail Qatar yi ne ñu ñun dañu nekk ci on est en train de développer notre pays on a besoin de ressources humaines de qualité bu njëkk ba ay ouvriers ñoo fi doon ñëw ainsi de suite on veut une main-d'œuvre beaucoup plus qualifiée te actuellement nii Sénégal y a deux raisons yi tax ñun ñu bëgg liggéey ak yéen mooy Sénégal li gën a bari réewum jullit la mais en plus xam nañ ni bëri ngeen ay compétences yoo xam ni war nañoo mën a jóge foofu ñëw liggéey fii parce que on a une vision Qatar 2030 te dañ ko bëgg a développer le ministre Qatar il nous dit pour le moment il nous dit pour un début am nañu on a besoin 1000 personnes yoo xam ni dans des compétences diverses ci dans le domaine de la santé dégg naa sax benn waaye di wax naan waaw dama dem négocier 1000 médecins 1000 ingénieurs waa ji nee na 1000 médecins 1000 ingénieurs xaw ma 1000 lan moom fexe na ba 1000 yi bëri ba ni sax ba wax ay waxu fuite des cerveaux mais ma ni ça c'est une bonne nouvelle pour le Sénégal damay wax Sénégalais yi di ma dégg cet accord a été ratifié par l'Assemblée nationale c'est la première fois de l'histoire du Sénégal. Sénégalais yi est-ce que xam nañ li ministre Sénégal di fay parce que dama dégg benn télé du ma ko tudd ay chroniqueurs nekk fa naan ministre yi ay 10 millions la ñuy fayeeku 10 millions ay oto yu gand la ñuy parce que ndekku nee na ma temps bi jeex na. su ma la waxee un salaire au ministre bugguma sama xaritu ministre naan mais avance moom la ñu jub-jubal on n'a pas besoin de cacher ça parce que ça passe par le salaire au ministre 2 millions 900 000 la. dañ ciy dagg impôt wala. waaw soo amee indemnité de logement 1 million tu as 3 millions 900 000 mën naa la wax am na ay ministres yoo xam ne seen oto dafa panne actuellement nii. Sénégalais yi maa la ko wax à commencer par moi. pour te dire Sénégalais yi xamuñu ce que les efforts que les gens sont en train de faire bu ñu ko xamoon dañuy gën a ñaanal gën ñu ñaax. Aïcha mi ngi noonu jërëjëf Modou Assane dégg nga li kii Abbas wax jëm nag ci 1000 emplois yi ak yenn chroniqueurs yi toog ci télé yi di yokk li nga xamante ni nii rek moom moo di salaire ministre yi te xamuñu moom nag indi na ci ay leeral weddi li nga xamante ni doon nañ ko wax. waaw am na solo xam nga boo amul xam-xam moom si métier moom moo sàqamee yem boo ko mokkulul rek dalay mën na laa gaañ wala boo ko lekkee mu yéex a rees président Bassirou Diomaye Faye dafa dem Qatar jàkkaarloog président bu Qatar waxtaan ak moom ay waxtaan ñoom ñi ñëpp xamuñu lu ñu waxtaan ba mu ñëwee ñu fal kii di Abbas Fall moom it mu dem Qatar ba mu demee ñu signé si ay wàllum liggéeykat lan lañu signé ak nan lañ ko signé maa jigéen ndax waa Qatar dinañ woo waa Sénégal ni leen dañoo bëgg ay nit ñu liggéeyal rek ñu daal di ràñsale ay nit yóbbul leen ñu dem liggéey ñu toog jàpp suñu bopp ñoom seen xel war naa mën a jéggi foofu war nañoo mën a xam ne Sénégal ak gouvernement bu bees bii fi nekk jël nañ seeni matukaay ba bépp réew boo xamante ni ñi ngi jëflante ak moom 50-50 lay doon bien sûr Sénégalais yay dem bitim réew di fa liggéey yi mi ngi mel na équipe nationale buy fubali dinañ leen teg ci ay conditions toppatoo leen yóbbu leen waaye Sénégal dana ci gagné dana am loo xamante ni ci keesu gouvernement bi la jëm te bépp Sénégalais boo xamante ni yaa ngi dem bitim réew di gagné loolu di liggéey njariñul Sénégal la ku ci am loo njëkk a am loo njëkk a def ab pàkk nga koy jënd Sénégal nga koy jënd li ngay liggéey looy def sa kër ngay jéem a defar dépasse ak yépp yaa ko yor sa kër kon amul kenn koo xamante ni ñi ndaw ñi fi nekk ñu naan leen dañuy waxoon leen wutal liggéey ñu ngi ni bëgg leen a jël yóbbu leen bitim réew kon ñuy liggéey réew mi ñi ko war a liggéey ñoo koy liggéey fii bari na liggéey yu fi am ndawu Sénégal yi liggéey ñu ko ay doomi réew yi ñeneen ñooy ñëw di ko liggéey chantier yu bari fii nga koy gis ay yeneen réew lañ jóge ñëw di ko liggéey si kon nag suñuy njaboot buñ jógee fii dem si yeneen réew doonut loo xam ne ñoo fa yóbbu pour seen coobare mais état leen fa yóbbu te état li mu yóbbu dafa am lu mu signé loo xamante ni dina am lu dugg si keesu gouvernement bi loolu kon chroniqueur bu toog di si wax it yaakaar naa ni ñàkk gis-gis rek la bu sori kon ñi nga xam ne seen gis-gis dafa suufe seen gis-gis gàtt ñooy taxaw naan lan moo tax ñu bëgg a yóbbu booy ñu liggéey ñi nga xam ne ñoo waxoon si salaire ministre yi ñooña duñu ay chroniqueur ay journaliste lañ toog si télé di wax too boo xamante ni
taux bu jéggi daay wala li ministère yi fayeeku léegi nag am ministre ñooy wax leen loolu mais dañ leen a war a woo jabanti leen ni leen di ngeen di informer ay nit xam nga tey jii journaliste yi buy wax daa war a wax ne man de li ma xalaat wala mu ne est-ce que ñii duñ fayeeku nii wala waa jël say engagement joxe information sa yaay ja toog dégg information bi sa baay ba toog dégg information bi jàpp ni lii mooy dëgg te loola dara du sa dëgg loolu lu war a mën a dañ la si réew mi nañuy wax dëgg ndax dañuy informer nit ñi lii nga xam ne nag président bi def na ko awale ko si Abbas Fall mu def ko képp koo xamante ni maanaam am nga si gis-gis bu ñaaw wala nga xamante ni àndoo ci wala nga def si loo xamante ni da nga koy fakkastal yal na la yàlla jox métitu bëñ boo xamante ni daal métitu bëñ bu metti lay doon nga dëkke ko ba nga xam ne dootoo tala di ngat waaw métitu bëñ nag nga yore saa boo demee si nit ñi yaa ngi def nii rek. doo mën a wax doo mën a wax. nu doon nga def toog duutoo di ngat waaw. ay Assane soxal nga. non nañ bàyyi di ngat dañuy liggéey no ay nit bu ñu dee liggéey da ngay ànd ak ñoom nga liggéey mais toog di ngat rek di ngat lu muy jariñ bu nit ñi liggéey da ngay liggéey ànd ak ñoom liggéey mais boo dee toog di ngat rek Alaaji Sa Ndiogou léeg-léeg mu wax ko mu ne Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum nee na xaw ma métier bi gën a yomb mooy lan weddi toog rek di weddi naan yow yaa ngi nekk bitim réew nekk si sa jàmm ñun ñu nekk fii ñu ne liggéey leen nga naan waxu leen ni woon ñii waxu leen yow ku la waxoon waxuñu la woon dara yow dara lañ leen waxutoon nañ ñu may képp koo dégg ñaa waxuñu woon lii diggu leen lii kenn diggu leen woon dara kenn waxu leen woon dara ndax bokkuñu si dañ siy bokkulu liggéey daal fu ñu ko mën a def nañ liggéey léegi pour Sénégal bokk si réew yi jiitu fii si Afrique si loolu lañ nekk joxe hélas. jërëjëf waay tey moom Assane moom fi nga ko téye foofu la bul bàyyi dégg Alaaji dégg nga